ñëw mu faj aajaati. nag sëñ bi question bi moom question bi gën a doy waar ci question yi moo nar a ñëw nii ndax Sénégal fii dafa bari góor ñi nga xamante ne nii maanaam seen awra rëyul dafa yem te seeni jabar dañoo bëgg awra bu rëy bu dijj ba nga xam ne daf leen di mën a satisfaire comme soo xoolee ci malien yi dañuy am awra bu dijj bu dëgër bu baax Sénégal nag fii góor ñu bari awra bu ndaw daf leen sonal léegi nag loolu lan moo ciy pexe. waaw xam nga boo xoolee nit ki bi mu nee xale am na ñoo xam ne ci bi ñu nee xale la am lu ñuy wax gunóor am na gunóor bu daan màtt xale yi. naan ko màtt koy bëri na ñoo xam ne bu mu leen màttee seen awra màggatul wala ñu gaañu ci bi nekkee xale wala lu mel ni que ñu yàgg fooyee seen bopp masturbation. yooyu itam dina traîner nit ki awra màgg. am ñoo xam ne ñàkk kàttan xale lañ bien sûr mais dañu faible moo tax seen awra dellu mais nit ki normalement su fekkee ne comme africain ni ko yàlla bindee awraam warul gàtt. bëri na góor yoo xam ne dañu am impuissance sexuelle wala tële ànd ak tële léegi moo tax seen awra mënatul dellu ba tuuti parce que bu dee comme tey malien yi comme Afrique bi bokk na ñoom ci góor ñi gën a am longueuru awra ak taay bu baax. waaw parce que bu nekkee xale am ay weer ndax malien dafa fonk karité da ngay gis dañ leen di dàmp suñu leen dàmp dañuy dàmpali seen awra ak karité te ñoom loolu même bu ñu màggee xàmmee loolu dañ koy continuer fi ne ñoom da ngay gis heure bu ñu tëdd dañ koy def bu ñu xëy tam dañ koy def maanaam karité daal lay màggal affaire bi. waaw da koy réer. kon nag sama mbokku jigéen ñi jël leen karité di dàmp seen doom yi. waaw ba pare même da ngay gis seen jigéen ñi aussi dañ fonk karité dañ koy def seen sexe ñoom itam buñ ko ci defee day tax fleur bi day dund. am na awra am na loo xam ne fleur la. da koy dundal. ba pare bu dee itam ci góor ñi la majeure partie am na astuce yoo xam ne bu góor fonkee dina tax awraam rëy. lu mel ni poobar ak meew baax na ci awra góor. bu góor dee def dana ko yokk. lu mel ni ki sungufu ñàndam ak gën gi dëkk yooyu itam baax na ndax dafa am den gi dëkk am genn dëkk. waaw den gi dëkk laa wax den gi dëkk waaw yooyu yëpp ne am na ko nit ki jëfandikoo day yokk awraam. yaa ngi may dégg am na lu ñuy wax watal maanaam genre sax la boo xam ne day am ci àll bi moom bu ko nit ki boole karité day yokk awra. awra góor lu mel ni bëre di lekk gerte kemb baax na ci góor. am la lu mel ni tuluku na ak karité yooyu yëpp astuce la yoo xam ne ba ci xabat sooda huile bi léegi yooyu noonu ay astuce la yoo xam ne dana dimbali góor bi bu fekk awram daa tuuti nga xam ne bokkul ak ñun garab bi ñu ciy defar ak li ñuy cuuraay bi ñu ciy joxe yooyu nee la nekkee baax na ci góor trop ndax malien yi boo xoolee comme ni question bi ma laaj dama ko laaj mais loolu lu am la bokk nañ ci africains yi ñu éthiopiens yi ñu gën a réele awra waaw parce que fonk nañu fi ne même Sénégal fii góor boo xam ne yaa ngi def heure boo xëyee di diw sa awra ak karité suba ak ngoon boo gisee boo ko defee weer dina ute boo ko deful woon même de même que nit ki boole ko turuku na waaye xam nga Sénégal sëñ bi sëy yu bari dafay tas te soo duggee ba ci biir nga laajte dañ na laan ku góor ki maanaam dafa ndawle wala mënul dara wala day tëdd bu guddi di xaran maanaam du def dara ci néeg bi te soo seetee ba seet góor ñu bari ñuy def loolu maanaam kattan lañ amatul am na ñi nga xamante ne sax dañuy ngànnaayoo bitiko laa waaw léegi nag mu bëggoon loolu noonu su fekkee ni mën nga cee dimbali yenn góor yi ndax am na góor ñi nga xamante ne tëwoon nañ ko seeni jabar a ngi dem mënuñu am jabar gis naa ay góor yi nga man gis naa góor sax laay wax ba nga xamante ne takk na jabar ndeke baax lewul waaw loolu lu nga koy gis da ngay gis góor ñoo xam ne tey
balaa ñu dugg seen kër dañuy naan garabu ngóora buñ ko naanul fu garabu ngóora am dinañ ko wër ba naan ko door a dugg seen kër gis góor ñoo xam ne bu ñu wàccee seen morom yi dem seen kër yi dem seen jabar dafa leen ñu reer ba suur suñu reeree pare naan ataaya wala naan tisane bàyyi ba guddi ñu tëdd am ñoo xam ne bu ñu wàccee seen kër yi duñ ñibbi parce que amuñu ngóora dañuy nekk ci grand place yi ak ci wala ñu jaar ci dem seet seen benn xarit ba mu guddi ba mu leen seen jabar tëdd na ñu door ñu tëdd bu ñu xëy fajar daawaat génn comprendre nga xam ne ñoom mën nañoo toog ay semaine duñu sëy te fekk ne loolu feebar la siti dana ko def hémorroïde dana ko def infection dana ko def diabète dana ko def tension dana ko def am na góor yu bari yooyu day nekk si ñoom mais duñ ko xam am na ñoo xam ne tey bu ñu sëyee tey dañuy sonn ba balaa ñu mën a sëyaat ay fan fekk loolu tension moo koy def am ñoo xam ne il faut ñu jël dara pour nekk góor moo tax parfois nit dalee woo ne dama bëgg garabu góor mais li may conseillé nit ki mooy dama ko naan fajul surtout nga nekk xale am yenn âge yi loolu feebar la xale du tële day feebar waa léegi ki nga xamante ne dafa am feebar yi nga lim nii mu bëgg faju ndax mën naa jubal si sëñ Babacar ñëw faju waa ñi xam moom xam nañu ci wàllu ñu am jafe-jafe ngóora maanaam tële wala ñu am jafe-jafe ñàkk doom xam nga wax wala feebaru hémorroïde ak yeneen sax yoo xam ne ni sànq jaar nañ ci ba tudd ko ñi seen awra gàtt yooyu yëpp dañ ci dimbali nit ñi macha allah daal. waaw sëñ Babacar kàddu yi rafet na lool macha allah waaye dama bëgg nga insister si maanaam ci ñàkk am doom gi ndax kër yu bari fii ñu ngi yëngatu jigéen sëy fa at ñaari at amul doom sëy ba yëngu ndax amul doom loolu moom dañ ci war a insister bu baax a baax. waaw ñàkk doom moom bu dee ci jigéen ñi léegi jigéen ñoom bu ñu ëmbee ba am ay weer rek bu ñu gëntee sëy suñu xëyee gisaan mbaax loolu moom rab moo koy def wala fu ñu ëmbee bu ñu demee duñu gis dara te fekk ëmb nekk fi loolu rab dina koy def am na tam feebar bu ñuy wax varicocèle góor ñi dañ koy am seen sperme bu yàqu su defee seen jabar fu mu ëmbee mu dañuy yaakaar ne rab la fekk du rab xam nga lu ma la infection daf koy def moo tax souvent jigéen bu ma woo bëgg a traité wu dama naan la dama lay jox faw da nga koy boole bokk jël ak sa jëkkër su dee yow war nga duñ la ko nangoo jox parce que nit ki bëri na muy faju moom jigéen bi fekk ne jëkkër moo war a faju moo tax couple boo leen di faj boo bëggee am résultat da ngeen di boole garab ñoom ñaar ñëpp su dee nag ku góor ki rek moom moo kii feebar ba waaye itam ku jigéen du tey am na lu ñu koy jox loo xam ne bu ko booleeg meew day tax day gaaw a ëmb incha allah waaw ndax man damay gis comme jigéen ba nga xamante ne amul doom waaye jëkkëram am na yeneen jabar ba amaak ñooñu doom kooku su ma ko yebalee ci sëñ Babacar kon maanaam sëñ Babacar mën na koo dimbali moom mu am doom. waaw effectivement loolu bu fekkee ne koo xam ne nga gis ñoo xam dañuy toog lu mat fukki at ak juróom-ñaar ñaar fukki at sëy ñu mën a am doom te fii la ñuy ñëw ñu traité leen te am na ci nag ñoo xam ne dañuy yàqamti dañuy sëy 20 ans amuñu doom bëgg a faju semaine benn fan am doom wala une semaine am doom wala weer te fekk na am na feebar yoo xam ne lu mel ni varicocèle traitement mën na jël temps lu mel ni azoospermie noonu moo tax kii faju ñu tuddee ko patient mooy koo xam ne du yàqamti day jël temps mu faju waaye ala kulli xaalin ñu fi faju ci wàllu am doom wala tële ak yu mel noonu yëpp ba ci diabète ba ci impuissance sexuelle ba ci hémorroïde ñu ngi fi am résultat macha allah. léegi sëñ Babacar suñu jógee ci loolu yëpp jigéen ñi nga xamante ne dañuy tëdd di fowee seen bopp maanaam pour yëg plaisir léegi ndax réew mi dafa yàqu xale jigéen di dañuy fowee seen bopp pour yëg plaisir ñooñ noonu loolu feebar la wala. waaw am na jigéen ñoo xam ne dañuy def bu ñu sëyee sax ba pare ak seen jëkkër fu ñu jaar jël seen loxo def ko seen awra ba daanu ndax góor mënatu leen satisfaire ñooñu dañu yàgg man masturbé wu de même que am na góor yoo xam ne bu ñu seen jabar nekkee seen village ñoom ñu nekk Dakar wala ñu nekk Europe dañuy foyee seen bopp ba keroog ñu ñibbi si gisaa seen jabar dañuy foyee seen bopp saa su ne am ñoo xam ne faw nga defal leen ñañ door ko bàyyi parce que def nañ ko ba seytaane ànd ak ñoom
di participer ci loolu ñooñu fi ne tant que mu ngi mel kii naan sàngara bu ko bàyyi mënu ko bàyyi wala kii tuux cigarette bu ko bàyyi mënu ko bàyyi te pourtant boo ko joxee li nga koy jox mu bàyyi ko noonu la mel tam fi ne kii def masturbation ñaawteef boobu ñun am nañ ñaan yoo xam ne suñ ko joxee nit ki daf koy bàyyi incha allah. macha allah question yi rafet na dégg nañ la bu baax a baax léegi nag ku bëgg a jokkoo ak sëñ Babacar numéro yi mu ngi ci suuf écran bi kon da ngeen di woote sëñ doo leen woowee sëñ Babacar rek ak foo leen mën a nekk yaakaar naa dina la ko mën a livrer wala sëñ bi demeewul noonu. waaw am na ñoo xam ne fi ne mosuñu leen gis ñu Europe faju nañ ci ñun ba kii de même que Sénégal fii dañoo xam dañuy nekk ci région yi région bi sa Dakar lañuy nekk mais li ñu préféré woo la wax la seen soxla nga yónnee leen garab cag-cag yóbbu ko ak tam dëkk bi nu mu xatee am na tam ñoo xam ne dañuy préféré ñoom faju à distance loolu yëpp day am ndax kiy faj dafa war am sutura comprendre nga lépp loo xam ne daal nit ko aajoon na fi luñ ci mën ñu daan ko ci def ci faj ko ci lu mu gën a baaxee ak nu mu gën a yombee ak nu mu gën a jàppandee itam macha allah kon kàddu yaa ngi noonu rafet na ñoo ngi jéggalu nag lépp lu ci dëng lu nekk rek du suñu coobare waaye lu si jub lu nekk rek ngeen xam ni coobare suñu borom la ayca mu ngi noonu ba beneen yoon moo di borom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati